na kaddu yu ma wax ak président léegi. ñu door a agsi. waaw. na ko jege tuuti. am na kaddu yu ma wax ak président léegi. loolu rek laay waxaat tàmbalil ko Cheikh Bass mu àggaleel ma. loolu moo di yoonam wii moo ko moom. cant ak ngërëm rek la fekk. ak ñaanal ko. ak gën a yeesal sama dénkaane moom. dénk gi ma ko dénk sëriñ bi maa ngi koy gën a yeesal. sëriñ bi laa am tey moom la soxla am ëllëg. moom la soxla am ci biir moom la soxla am ci bitti. soxla wu ma dara lu am sëñ Tuubaa. du ma dara itam sëñ Tuubaa rek laa am. kon ma kàddu yooyu moom laay ubbeel Cheikh Bass ndax xam ne ñëw bii moom moo ko moom bëggu ko kenn cant ak ngërëm dong la fa fekk ndax taxawaay bi lam mën ak lam mënul lépp def na ko ci defal ko sëñ Tuubaa te sequ fekk kenn dara ku dul sëñ Tuubaa. dëgg la. sequ fekk kenn dara ku dul sëñ Tuubaa kon li muy def ginnaaw sëñ Tuubaa la ko defal la koy liggéeyal kooku jaamu yàlla gu rëy la ndax sëñ Tuubaa soxlawul dara loolu borom lu koy def lu yàlla nga ko defal kon noonu rek la demee kon nag Cheikh Bass àggal leen ma la ci des waaw foofu la toll. jërëjëf Mbacke ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.